tay sun toray wax la ma fatale waaw wa mam ay ndiyay deggal tay dañu xey rek xol yi gisi billahi wallahi billahi neexul waye sa li war nga xoyer de ay yote may sun ben man dama xamni gona go ci gis ngor iphone 100000 te amul neeg bu teud ah lol la ya ñu mi kat lol man dañ ko wara xol man dama wona ma ko gis ma ngi sa karaw ma abdou wañi sa karaw yow ni jaay mu ngi ci sen dom bi sacc la de kan satch na mo xal satch de una ma ke bu ko waxate do si wa mo bu mo xal satch yow nga ñak jom yow mo xal way way li la way andi dafa yeex ah wax deug yalla wax deug yalla man dere nga na sama di yek ay 5 heures añ ci den do yi dara neexuma de tegal rek nak ci bobeleg ngi lay xaar bobeleg may xaar añ man tudde de ma dem sa yow añal rek yow mom bu ne bu tewe nga tew bu ne sauce mani sauce war na rek ba wax sama yow no toge ni yow Ah, ya ni jaay ko lan la dama xir man may ay lan la amul añ banu pi naka heure bu ne ba sama jeun ba sama jeun ñak jom da la def témer lay joxe témer yi deureum waaw buñ joxe da nga an témer ay ni jaay ba bay témer lay ma jamu ki nan la joxe témer jabaram ji no wax wax ki di joxe ñet témer nga joxe jabaram ji ma sax jour sama jaay ci na lo jox ñeme wu ko re mu ngi xol yow nak yaangi bëgg sis de ki dafa gourma yow yaangi sis de grawul yow it de bal grawul yow mom luñ wax nga ne grawul lu nak nga lem lem man jaay baye grawul la aduna amul solo ci xana ñetti téer dem nga de ha sa tuflé mu ngi dum bol bi tay fi nga jaar tamat yow yow lepp yow rek tuflé tam ñu dum bol bi yaay nga rew lekkal da xol ci wala li ye sen mama wax dafa ñak jom te mom ngay lijeenti yow pousse ni Salam alaikum. Dolena chaque jour ni ñun dañoo sonn wax deug yalla beral ñeul li yalla beral ñeul li chaque jour sama jaay ne man nañ beral ñeul li beral ñeul li maneko dedet ndax nit du loko eppele rek won ko ko defal ni dooma damal sama ki man ben doong la am waaw te yow amo dara xawma sa ben nga xawma ñaar gis na fi dal ben bu jigen mu ndaw ak ben bu goor waye sama ki dooma ko rayal suba mom ni jaay waaw sabata mo tilim bi mel na bal bu mo waxe nga ni bayil non bal mu sedd bal mo waxe nga tek ci glace damay ber ndjel li
ni yaay ëpp na am dé da ñu xam ndax ciëm témer dina saf wala du saf bo ci xolul ki nga rusuma ci maak nga xam né ben lañ témer loma musa ñaan may naal wa rusuma ci rek tin ma rek ay bu ko rus nit dal bo bëggé lo def am ci tiyaba am ci yalla boy def di wax man lumay doye tiyaba man lumay doye tiyaba man di momaté du gajana leer na dé lool mom leer na lima dundal ci ay biir waaw di momaté du gajana way nak bu ko di wax baaxul duuru sax Pak, li tay do nak dañ koy denc ba reñu reñu jotuma dara bab na la jox sa xaliss ma ko gisse mo jox ko 2 mo jox ko 5000 yow ya ko gisse yow tabadi jox na ko 5000 tay jël pepes jël pepes ya man añu ma dara man ma xif sax legui nak wolan ko mu genn wolan ko mu ñu ji war ko bare waxu waxu mu genn waxo jox nañ ko 5000 tay tay suba ba ministre bu dëkk fi xawma nan sa ñu ñu ji war ko 5000 tay jëmo jëna ciak rek yow deglul fi li ñay wax xala yow da nga tapet tapetuma jouni lañ ko yone ko na la jox 2500 dedet bayiko rek mu jël waxna joxal xalé bi mu dem bitik dama sama waxa dawe nga jël fa 200 nga dem ci peul bi nga jël nday fof ta reso man bo waxe jël nday fof duma dem fenn waaw waaw ndax boy maye da ngay am no yoxe ak mom yow jugal xalé bi do sax xalé bi ndak duma wax bal bu may wax bal bu may wax xalé bi ngeen feul sama gën no mak buy wax xalé day xam ni mi waxe ak mom yow ki xalé way demal nday ki sikki wala ne nday nga ngane xalé ba saganam ki sikki mom mi wat mu wat ko dekk mu wax fa sikki mom nga na sikki man na sikki li lan la li lan nga li won sikki bi xew legi fan yi xalé di ko monté ay ay seri jugal yow jeli 200 te dem bitik ma jugal mo xate nday duma dem jugal la mo xate nday duma dem sa tudé ci xam ko ko su me nday senegal gep na ci bu ko waxa nday nak mi jax xolle ya ngi melni juro xalé bi man ni jur len danaka jur ay jur ay ay koti sax ko gën ni ay mim jur ay mim jur wayo ni jaay li nak mom lo ci xam ah lima ci xam moy ber suñu ci te ko na xam na ci ciebu ñet témèr du yom ak ciebu témèr ah lo kay leer na ciebu témèr mo xam nga ne danaka bo xétegal ma ci li des fois nga baral des fois nga ni yëkkat kubeer ga muy sel sel ay xet ga di way tolu xet gi di la dal ñu xam ni man sama dépasse da doy jaay lol boko defé di nga lol ay bakkan yu bari way wo ko kuy door man kuy saga te kuy door di saga di mbeuk man ñep way ndiay lol bu ko def bal ma def ko rek chéri dédé bo ci xol bay sa xol ci sama xarit bi ah ba te yow lol leer na la né ah lo ëppalé nit ki di ko won tamit dafa ñaaw bay rek ñu yobalé len yalla baxna ginaaw non nga gis te yow luma wax buma ñaa bo ñaané ma may la chéri may mu ko rek may na jëlal lepp na doxale ko kon ni nga bëgg doxale kër gi ko fi na fi na fi na